Sawar Chetengay, Inno Fashion, Maxi Fashion, Empire, Abi Ego, Aïcha Bouté, Nyolin Dimay, Mar ak Djo. Xol sant na la gërem na la. Ya ngi dégg, gis nga tour bi mu tuddé ni dafa neex dé. Waaw. Eh, dafa neex. Man li mësuma ko dégg. Yaax, tour bi ma la tuddé. Amérique. Hein, bo démé ci nit lool nga koy wax. Lool boko waxé lo bëgg am, dang koy am. Oui, sant na la gërem na la. Yo Djo. Man na dem. Waaw, nga boy taxaw wax yow nit nga boy taxaw da ngay taxaw wax nit waaw ay nit yu melni ay basanté pardon bëgg noir lool ma boy tuduma sa tour yi wax xam bopam day garal bay ko bu wax projet content na ci yow de yow dina ci boko defé ni mala ko waxé do ko regretter yi tour bi dafa neex eh dafa nonu ok merci si way baby boy sama tret war keur nga way tu Jangan ke? Jangan. Siapa ni? Lain ni. Mama nala. Dia tahu macam mana dia mahu lagi. Dia sama yang mohon. Dia tahu boleh nyuruh temen kerja mahu tu. Kau ni ni. Mai ni yau nala nama dia. Bila malam. Nak. Dia dok si afir bunyi nak. Afir. Bila ni afir bunyi lal ini. Mana berkahan ni lain mai. Ya tu mahu lagi amin. Dia perlu bahan. Dia mungkin nak ham. Kalau dia nak nak jenuh konbi, dia mungkin nak ham. Jenuh konbi. Bila? Kau kehole. Xam nga musa projet tam yow ñak nga classe yow affaire musa projet motax nga taxawlo ma ni jank yow nak bañul li nga mais sopp ndox jiko dara neexuma ci sopp ndox jiko du la musa neex xam nga la motax musa projet mi nga top yow musa projet bi nga xamé ba lay costume bobu dimna la ko sa yaramam bi donc baye ak der oui yow tamit yaxuma der li am ka sa la wax bah na gisuma ma ni ma def sama lu am jom ni ñew di la wax na fa nga dima wañi ni sa projet tax nga sañse ni billahi yow defu ma ko jom ni projet ba amna titre ah mom dal secret dal lama wax dal projet japp na lo te gem na li mo wax secret lay meuso doon du meuso am tire man dal gem na ko te dama paré pour and ak mom topal monsieur projet di nga melni projet na ndem jogal
Diop jogal ah man mom da kat man Diop yow ñak nga fay de bet nga ma sa biti genn len ci biti yaay buntu bi sa biti la yaay ah genn fay dama bëgg dé way doxal jangal ngay ni yow ko tu nek kalam bu ah ñame na pédophile ya ñak fay da ma gëm jëm di présenter bopam na pédophile ba nga tégati fi sa tank man Diop sa moma toy Diop kessé moma toy kessé moma toy Je vais te faire un peu de temps. Nous réunissons Baïsa Warchetengay, Inno Fashion, Maxi Fashion, Empire, Abi Ego, Aïcha Bouté, Nous avons donné Mar ak Diop.